feet bi noonu lay continuer day continuer allahu akbar yàlla may la mujj bu rafet buñ la suulee sa biir bàmmeel ñépp dellu sa alal dellu sa njaboot dellu lépp dellu yow rek ci benn bàmmeel yow rek ci benn trou bu tuuti ndeysaan bu xat lool ak tàngoor bi waaye yow foofu du xat ci yow foofu tàngoor du fa nekk ndax lan yàlla mu ne yuthabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayati dunya wa fi l axira yàlla nee na day dëgëral jullit ñi dëgg-dëgg ci àdduna mais même ci biir bàmmeel ba bés penc kon sa biir bàmmeel yàlla day yaatal sa bàmmeel allahu akbar sa biir bàmmeel day féex sa biir bàmmeel macha allah lumière moo fay nekk lii feet la feet bi day continuer kon jullit dëgg-dëgg feet bi day continuer ci moom kon nañu gëm yàlla nañu jaamu yàlla nañu topp alxuraan topp sunna yonent bi sallam ndax feet bi mën a continuer sinon rek mbugal lay doon sinon feet bi day arrêté sinon rek subhanallah dañuy perte yàlla mu ne feet bi noonu lay continuer ci jullit allahu akbar ñu yaatalal ko bàmmeelam xéewalu aljanna di la fekk sa biir bàmmeel mu yaatu lool leer lool nga nekk ci biir féex macha allah mu nekk rawdatan min riyadil janna nekk benn jardin ci jardin aljanna yi sinon rek xufratan min xufari naar ci mbugalu bàmmeel yi ci bàmmeel lay nekk ci paxu safara yi lay nekk yàlla na ci yàlla musal noonu la feet bi di continuer nga dekk yowmal qiyaama say jëf ju baax ñu pesé ko say jëf ju baax fekk def lu baax li moo gën a diis lu bon li faman thaqulat mawazinuhu fa ulaik yàlla mu ne képp koo xamante ne sa jëf ju baax moo gën a diis nee na allahu akbar nee na ñooñu fa ulaika humul muflihun ñii ñoom ñooy ñu texe ñar a dem biir aljanna comme ni ko yàlla waxee ca suratul muminuun qad aflaha almuminuun ñii gëm wóolu yàlla gëm yàlla texe nañ qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun déglul bu baax yàlla nee na ñii aljanna leen dencal mooy dëgg-dëgg woy nga mi qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun walladina hum an illagwi mu'ridun walladina hum lizzakati faa'iluun walladina hum lifurujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaik فمن اعتدى وراء ذلك فأولئك سبحان الله